booloo gi da ciy baax lool loolu moo waraloon ñu taxawal fédération bi biñ ko taxawalee ab diir Serigne Modou Kara Sylla ci boppam tudde ko noppal Cheikh Modou Kara Sylla ginnaaw nag yàlla dogal na sunu bunt ci Serigne Touba moom la ñuy sàkku ngërëmam ba Serigne bi dem ba ne maanaam ku wéet ak man jox ma million wala milliard bokkal ma ci mbooloo mi moo ko gënal wax na ko guddi wax ko bëccëg su ko defee mbooloo mi ñu jot a nosu itam nag ba bokk ci ñuy fexe di teg bañ a mel ni man waaw ndax bu fekkee dañoo booloo am lu ñu war di liggéey ca saa yoo xam ne bii yàlla dogal na woote nañ réunion ñii dañuy wuyu si ñii duñ wuyu si bu teg jotee ñii teg ñii duñ teg bu yàggee rek la ñeneen ña doon wax day am ndax am na ñoo xam ne bii toog nañ yóbbantewun dañoo toog wax ne kat yéen lii ngeen fi da taxawal am na ñu leen ëppoon capacité foop déggu may tubaab nag waaye maanaam taxawal nañ fi loo xam ne mujjut fenn dafa mujj tas seen fédération bii ñeenti at lay am du weesu ñeenti at ci tasut waaw ca ñooñu ko doon wax bu fii nekkoon kër gi nekkoon mbaar ñoo war a doon jën wu mag wa wi koy téye waaw attaa nag seen xel moo tollu foofu moo tax ñun ñi nga xam itam nag xas nañ ci sóobu ca bokk loo xam ne mënuñ koo séddoo ñu njëkk a suturaalente ñun ci sunu biir sunu kem kattan fas yéene itam li nga xam ne ñun ci sunu biir moom lañ topp bi fas yéene ko maanaam ji pour mu sax amal ñu njariñ bu yàlla ji tawee nag da ngay amu jiw nag cib daayira mooy teg ndax bu teg amut moom xaalis du mën a am bu xaalis amut itam liggéey dara du mën a am kon daal bu ñu delloo ñu ngi leen di sant bu baax nag ci li wéy ndax dara ñëwagu fi bon ko taxawalee ba léegi dara tag waaye nag balaa njëw miti ginnaaw nag balaa njëw miti dañuy fexe nag programme boo xam ne kenn comme doon ci ñun moo xam ku jiite la moo xam ku jiite ñu daje waxtaan ndax am na ci dëkk yoo xam ne boo demee nanguwunoo waxtaan ak seen i njiit am na ci njiit yoo xam ne itam nanguwunoo waxtaan ak ñan boot wala am na ci su ko defee yooyu yëpp nag day yàq ab ànd waaw ca ànd bi li ci am solo mooy muy man muy keneen ku mu mën a doon dañoo nekk ci lii rek di yëngu waaye nag bisa ngi ñëw ndax am na ñun fi àndaloon sunu borom ba mu leen soxlaa da leen a jël kon ñooñu yàlla na leen yàlla xare àjjana ya gën a kawe ci barke bis bi ak dëkk bi ak borom dëkk bi ak borom guddi gii nga xam ne maanaam lu sunu borom sàkk rek moom moo tax kon ñu ngi ciy ñaan yàlla xare leen àjjana ya gën a kawe ñun ñii fi desandi itam nag yàlla na yeex waaye dañu fiy jóge bu ñu demee nag bala ñu fiy jógee li nga xam ne moom lañ àndoon ne dañ ciy liggéeyal sunu sëriñ war nañ koo rafetal sunu kem kattan góorgóorlu ci sunu kem kattan ca xam ne kenn ku mu doon ci ñun waa ji yaa ngi ñàkk ci moom weer loo xam ne ci moom mën naa teg daayira waaye nag lii dañ koo tàmm ca tàmmaguñ daayira waaw ndax connexion dañ koo tàmm ca tàmmaguñu daayira pour teg dëgg moo tax rek mu mel ne lu diis waaye boo xoolee suñu tegu daayira daanaka at mi lépp bu dee góor a ëpp ñeenti junni waaw bu dul ñuy jaayante kon jàpp naa ne war nañ ko mën a teg ci am na ci ñoo xam ne bii ñoo bokk li ñu bokk ca seen tegub daayira 30 000 la par événement par nit ku nekk 30 000 waaye nag diisut ndax tàmm nañ ko lii nga xam ne moom lañ bokk di ko liggéey bis buñ ko tàmmee xam ne diisut kon bu demee ba jóge fi nan waxtaanaat bu baax a baax ci li ñu bokk kon ñu leen sant bu baax di leen gërëm bu baax ñu delluwaat itam nag doolewaat ci ay kàddu yi pour soññante ñun ci suñu biir ndax ki nga xam ne moom la ñu yàlla booleel muy Cheikh Modou Kara Sylla moom day làq na ngërëmi ay sëriñam ci lu kenn werante wut ndax sëñ Abdou Khoudous gërëm na ko ca sëñ Abdou Khoudous fa mu tolloon diggam ak yàlla wóorut a ragal sëñ Kara wala mu bëgg lu ko neex tax mu koy gërëm loo xam ne gëmu ko Baye Cheikh Khady noonu sëriñ Abbas mi fi jóge noonu sëriñ Bassirou Anta Niang mi fi nekk yàlla na fi yàgg lool noonu sëriñ Saliou ci boppam noonu sëriñ Alaaji Baara bi ndog yin fi mujj yóbbu noonu Alaaji Baara moomu ndog yin ko mujj yóbbu fekk naa ko muy waxtaan ak kilifa waaye waxtaan wala muy gudd ñaari kàddu yi man moo ma ci gën a neex
ndax dana ko baara àdduna ñaar yi képp a fi nekk da ngay ne ci mbir di defar ba la ngay defar jag nga sës fa jag mbaa nga ne ci mbir di yàq ba la ngay yàq wala mënut a yàqu nga sës fa yàqu ne ko baara lii képp a fi nekk kat ne ko mboolem ko fi mas a toogal Serigne Touba nee nga ko dand bi ñu fi jógee ngay Serigne Touba kon nan góorgóorlu ca kere Serigne Alaaji Baara gërëm na Cheikh Modou Kara Sylla la ñun fekke sëñ Sidi Muxtaar yal na yàlla yokki leeram xare ko àjjana yi gën a kawe ca taas ni ci barkeem bin ko mujjee yoon ndogu dana ne leen sëriñ bi kat sant nañ ko gërëm nañ ko liggéey bii ne ko ci jàpp mu dem ku ci jàpp mu dem chaque jour dama koy wax ñi may faral di waxal lu bari mbir bu fekkee nekkuma ci du dem waxi dof la boo dee nag kon kay boo ci nekkee nekk ci rek te nekk ci loo xam ne bis boo fi bàyyeekoo tëdd buñ la koy nettileel yàlla bég ci waaye bari na ngërëm yu bari ay wax lu du dëgg la waaw kon war nañoo góorgóorlu bu baax a baax ca xam ne àdduna bii ñu andi ñu fi ñu war fee jóge waat dem bari na lu naat lool waaye lan moo ko naatal buñ ko lijjanti nag ndax sunu yoon nekku ci waaye nag ñun nag war nañoo fexe ba li nu Serigne Touba sant ñu nekk ci suñ kem kattan lim ñu tereet ñu ba ko sunu kem kattan ndax Serigne Touba liggéey jaamu yàlla yéenante jàmm suturalante Serigne Touba loolu la ñu digal ca kenn kum jon ci ñun ñii am na ñoo yilif waaye koo yilif lu yilif kilifteef gi rëy yàlla mi la yilif moo ko gën a rëy kilifteen te da ngay tooñ yàlla rëqut sa ndigg ci sensé kon njaboot gi de yàlla booleel buñ la tooñee waroo rëq seen ndigg ci sensé kon njaboot gi nu yàlla booleel nañ leen suturaal muñal leen dimbali leen te xam ne gën leen taxut sunu borom maanaam jiital ñu ci seen kanam waaw njiit mënut a ñàkk ci lu mu mën a doon waaye nag taxut nga jiite tax nga gën kon nan suturaal njaboot gi nu yàlla boole commencé ko ci soxna yeeg doom yi ba ci kilifte nu mu mën a demee ñi nga xam ne itam ñoo yilifee ñu nangu nag ku leen yilif te nag nit bu fekkee ne bii maanaam ñun ñii kenn ku ci nekk gone gën a ci sa kër gën a nangu bi yónneen moom nga gën a bëgg gone gu ba dee bi yónneen moom ku ko gis moolu ko ñàkk kilifte nit noonu lay jariñ ci ku mu nekk ci àdduna moom dañ naan yàggut ba baaxut waaye dañuy wax rek ñaata xar noo fi jàll ñaata doomu aadama ci boppam ak manam moo yàggut boo juddoo di gone ba na ngay am fukki at ak juróom jëm ñaar fukk mënaloo sa bopp dara lu ci bari dañ la koy mënal boo demee ñeent fukki at jëm juróom fukk dootoo mënal sa bopp dara la ca des dañ la koy mënal da ngay gis ku yor lu dul jeex bis bu demee ba nga xam ne war naa faatu xaalisam da koy tàggu ca du faatoogul day ne ci kër gi toog feebar tëdd ne làcc ñu war ko maanaam jëndal meew pour jox ko ndax mënut a lekk ci lekk àdduna yi bennati meew moomu da nit a naan demal jël ci xaalis dem jëndal ko fee mais waaye moom mënatu ko wax kon alal ji wan na ko ginnaaw te deewagut kon bala ñoo fee jógee nan rafetal sunu diggante bu baax rafetal sunu diggante ak sunu borom góorgóorlu bu baax ca nag xam ne ki nga xam ne moom la nekk ci ginnaawam dafa wéetu nag ndax wéetali ko na yàlla waaye nag yan bu diis la yor waaw yan bu diis a diis la yor ndax Serigne Cheikh Sylla Diwane mii nga xam ne moo ko meññ dafa nekkoon gaynde xare taxawaay bu mat sëkk ci digganteem ak borom daaru ak digganteem ak Serigne Touba ak digganteem ak jaami yàlla yi ndax Serigne Cheikh boo xoolee daanaka toogut fenn bi mu gënee àdduna ci la ba nim ñëw diiwaan gii ba nim nekk daaru ba nim jóge daaru dellusiwaat diiwaan gii ba nim ne demoon te tukki ba sëñ ma paatee nelaw ginnaawam mu dëppaat di ñibbisi sëñ Cheikh toogut fenn liggéey bu rëy mu doon bor yu rëy bor yooyu nag kan moo ko war a fay du sëñ Modou Kara Sylla képp ndax kenn ku mu doon ci ñun ñii sa waajur àndoon nag sëñ Cheikh Sylla Diwane yenn barab sàngam nga gis lam séq ak ñooñu bu fi jógee sëñ bi war a topp tànkam moom képp fay ko bu doon jàmbar sax lim ci fay kës néew du ko mën kon fay gi ñun ñëpp la war liggéey bii nga xam ne moom lay liggéey muy ndogu yooyu nga xam ne moom lay liggéey ndogu yi sëñ ma paate la woon sëñ Cheikh Sylla Diwane yow yenu ko sëñ Modou Kara Sylla ñëw yenu ko te sëñ Modou Kara Sylla nekkagut sëñ ma paate kon bu yenoo liggéey bu rëy noonu doon liggéeyam mag war na nag ñun ñi nga xam ne ñoo koy téel ay tànkam ba liggéey bi mën a jàll ñu bañ a yoxi
ñàkk yox-yox ji nag kenn ku mu doon ci ñun rek am nga ci wàll ndax fi mu ne nii am nañu ñëw fii ci kër gi Cheikh Ousmane Ndiaye lañ topp ñëw fi dégg sëñ Kara képp lañ def bu dee màggal ak Daaru noonu bu dee màggal ak Touba noonu bu dee feneen noonu waaw am na ci ñoo xam ne dañuy ñëw ngir yow lañ xam waaye xamul sax sëñ Kara bu ko defee ne kenn ku mu doon ci ñun luñ fiy defar yow la war boo amee yow la war boo ñàkkee yow la war kon nag dallu sol dallu jéem a defar daal bu yeboo ñu gën cee góorgóorluwaat suñ kem kàttan kàddu yi gudd na lool waaye ñu ngi koy jégalu lool it nag yal na yàlla omatal ñu li nga xam ne moom lañ yéene cëm gën ci ñun gën a yàlla li nga xam ne nag ñu ngi koy yéene te gën ci ñun gënul yàlla gënalul yàlla yàlla bu ko yàlla def liggéey bi itam fa nga xam ne fa lañ ko bëgg a jëlee ñun ñii ñëpp kenn ku mu doon ci ñun fa nga bëgg liggéey bi dem fa yàlla na fa dem waaw koo xam ne itam yaa ngi naan loo xam ne maanaam gënalut ci suñ liggéey bii ñu ngi ñaan ci kàttanu yàlla ak màggayam ci daraja yonent bi ak Serigne Touba ak borom dëkk bi di suñu Pathé Sylla sa naal yooyee yàlla na échec ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan ñu def fukki lixlaas ak benn tëjee ko salaatu ala nabi addiyal ko ñu dem bar sax jërë ngeen jëf